ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ci suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. tey nag dañuy wax ci benn légende koo xam ni turam dootul fay ci histoire bu Sénégal donte ci mbiru tàggat yaram la doon yëngu muy Pape Bouba Diop yàlla na suuf woyof ci kawam. ndax génération am particulièrement moom mi nga xam ni moo dugal bii bu njëkk bu Sénégal marqué ci coupe du monde en 2002 dañoo révéloo ay ndaw yu bari jooyloo itam ay mag. bés bi gannaaw ba Pape Bouba Diop dugalee menn bi permettre Sénégal gagner France bu weesoo performance sportive bi bu weesoo résultat bi dafa amoon lu bari lu mu doon symboliser ndax umpaliwu leen ni ñoom France ñoo ñu coloniser. colonisation boo xamante ni dafa dem ba tënk suñu xel yi ba ñu bari ci ñun jàpp ni ñoom tubaab yi ñoo ñu mën ci fànn wu ne. génération ñoom Pape Bouba Diop El Hadj Diouf Khalilou Fadiga Aliou Cissé Moussa Ndiaye daal di wone ci tàggat yaram misaal ni bu ñu gëmee suñu bopp donte néew lañ kàttan donte amuñu ay moyens yi ñoom tubaab yi am mën nañ def ay miracle. loolu la ñu def ci seen jamono contre France moo tax tey génn àdduna Pape Bouba Diop marqué Sénégalais yépp. ndax bu weesoo sax li mu marqué histoire du Sénégal ci wàllum tàggat yaram ba wëyam dootul fay dafa doonoon nit ku modeste effacé wu amoon yar ba da doon feeñ sax ci ay kàddoom. Tout le respect, faut respect, savoir ce que tu veux, c'est ça qui est important. Les deux, si tu l'as, tu peux aller loin et puis être costaud parce que le respect c'est très important. mu doonoon nit koo xamante ni itam balaa ñuy revenir ci parcours am dafa marqué également histoire du football loolu ñu bari dañ koy réeri mbir. parce qu'en 2002 bi ñuy décerné Ballon d'Or maanaam raay bi ñuy jagleel footballeur bi gën a xarañ en Europe te Ronaldo brésilien El Phénoméno jëloon ko Pape Bouba Diop boole woon nañ ko ci fanweeri joueurs yi gënoon xarañ parce que ci classement bi moo jëloon 21e place en ex-aequo ak El Hadj Diouf ak ancien défenseur bu Manchester United di Rio Ferdinand. Pape Bouba Diop nekkoon ci kanamu joueurs yu mag yu ci mel ni Filippo Inzaghi di légende ci club bi di Milan AC neewoon itam ci kanamu attaquant néerlandais bi nga xam ni mooy Roy Makaay bokk ci joueurs yi marqué histoire u Bayern Munich. kon lii misaal la ci talent bi joueur bi amoon parce que distinction yu ni mel distinction yu ci mel ni Ballon d'Or souvent attaquants yi lañ koy jagleel ba ci classement yi ñoom la ñuy favoriser mais bu ñu demee ba boole ci benn milieu terrain comme Pape Bouba Diop ba mu bokk ci top 30 yi fanweeri joueurs yi gën a xarañ en Europe cela veut dire que talent la woon mais aussi liggéeykat la woon. ba tey ci distinction personnelle yi. média français bi nga xam ne mooy football 365 dafa defoon classement wu joueurs yi nga xam ne ñoo gën a marqué compétition bi maanaam coupe du monde bu 2002 ci classement boobee Pape Bouba Diop ñu ngi ko teg ci 4e place ñeenteelu place bi toujours ci même compétition bi muy coupe du monde 2002 donte Sénégal quart de finale la toogee Pape Bouba Diop terminé 8e ci classement meilleur buteur yi alors que dañ koy fàttali milieu terrain la woon du woon attaquant. te bu ñu xoolee classement bi ay attaquant kese ñoo ko raw ñoo ne ci kanamam muy ay attaquant yu mag a mag yu ci mel ni Ronaldo brésilien Klose Rivaldo Thomasson Vieri Marc Wilmots ak Pauleta. Pape Bouba Diop nekkoon seul joueur boo xamante ni du attaquant bu bokk ci top 10 soulier d'or bu coupe du monde bu 2002 gannaaw ba mu dugalee 3 buts ci boobee compétition. buts yooyu noonu permettre ko moom Pape Bouba Diop mu nekk footballeur sénégalais bi ëpp lu mu dugal ci histoire en coupe du monde. record boobu noonu depuis 2002 kenn mënu koo battre. ci wàllum jaar-jaar mën nañ ni Pape Bouba Diop dafa rampé maanaam xëyru rek lépp sotti ci carrière am parce que gannaaw ba mu gane si àdduna le 28 janvier 1978 juróomi at lañ ci teg mu tàmbali jouer football ci mbedd yi comme ni ko bépp xale Sénégal di defee. bi mu amee fukki at ak juróom benn mu rejoindre benn club bu naan Ndefane Saltigué en 1994 fa la nekk 1 an avant muy rejoindre équipe junior bu Jaraaf bu Dakar en 1995 avant ñu koy surclassé ci équipe senior bi en 1996 foofu Jaraaf la xamanteeg ancien international bi di Henri Camara ñu fasante ñoom ñaar coloré ba nu ñuy demee ba nekk footballeur professionnel. Bouba c'était quelqu'un koo xamante ne dafa jege woon trop te yàlla moo ñu boole woon depuis Jaraaf quoi ba mu ko gis ak bëgg ko. yàlla moo def loolu te yàlla dafa def ni à chaque fois maanaam moom lépp lu ñu sumb rek muy avant match yàlla def nañ si jàppale soit ñuy préparer match ma ne ko tey bu ñu dugalee nii nañuy def te yàlla day def ñu dimbali si man ak moom kenn dina si dugal donc. moom Henri Camara cheminando ak Pape Bouba Diop ci équipe bu Jaraaf ñoom ñaar itam. ànd cheminé ci équipe nationale junior bu Sénégal parce que comme ni ñu ko waxee sànq Pape Bouba Diop brûlé wul woon étape yi tëbul rek daal di yegg ci équipe nationale
parce que bi mu nekk woon Jaraaf doon fa def ay performance ci lañ ko woo en équipe nationale junior. bi mu doonee tout tànk laa ko yor yoreewuma ko équipe nationale bi mu doonee junior. D'accord. man ak suma naataango bu ñuy wax Ablaye Ba ñoo leen doon tàggat ak ñoom Henri Camara yóbbu nañ leen ba Ghana ñu football yi. Pape Bouba comme ñi mu àndaloon yëpp li ñuy wax gaynde ay gaynde lañu woon comme footballeur boo xam ne bii day liggéeyal ay moroomam ay naataangoom ci terrain lépp lu mu am xale yi jaral nañ ko ko Pape Bouba da di joueur boo xam ne day joxe lépp lu mu am noonu la mel nag ci àddina ku xarañ la ku baax la. En 1999 Pape Bouba Diop mi ngi am 21 ans ñaar fukki at ak benn mu daal di signé premier contrat am professionnel ci benn club suisse bu ñu naan Neuchâtel mais puisque mi ngi door a jóge Afrique maîtriser wul environnement européen bi ñu abal ko ci benn club buy évoluer 3e division suisse ñu koy wooyee VV United ngir mu mën a acclimaté wu. benn saison la def ci boobee club daal di jouer 35 matchs marqué benn but ci noonee club bi di Neuchâtel daal di koy récupérer waat mu def fa saison bu baax a baax entre 2000 jàpp 2001. joué lu toll ci 19 matchs marqué 4 buts ci la ko beneen club suisse bu ñu naan Grasshopper repéré daal di koy recruter en 2001 foofu également Pape Bouba Diop daal di fay imposé wu def fa saison bu baax a baax jël championnat bu Suisse am possibilité également jouer Ligue des champions. année bi ci topp ci la ko club français bi nga xam ne mooy Lens recruté à 3,6 millions d'euros plus de 2 milliards de francs CFA mu signé fa contrat wu 5 ans et demi. ci club boobu noonu mu daal di fay fekkanteeg ay naataangoom sénégalais yu ci mel ni El Hadj Diouf Pape Sarr ak Ferdinand Coly loolu daal di faciliter adaptation am ci biir club bi mu amaat opportunité également jouer Ligue des champions ak club bii di Lens. entre-temps moom Pape Bouba Diop jot na intégré équipe nationale A bu Sénégal en 2001 jamono jooju Bruno Metsu moo nekkoon entraîneur li ci tegu lépp histoire la histoire bu taaroo taaru ak mbégte mu rëy. ndax en 2002 la ñu finalu pour la première fois en Coupe d'Afrique contre Cameroun donte dañ ko ñàkk Pape Bouba Diop doonoon titulaire par la suite ñu dem participer Coupe du Monde pour la première fois àdduna gépp daal di pronostiquer ne Sénégal premier tour la ñuy toogee ak 3 défaites suñu première rencontre ñu am France nekk détenteur Coupe du Monde nekk champion d'Europe amoon aussi les meilleurs joueurs au monde mën na ci lim ñoom Marcel Desailly Patrick Vieira Thierry Henry David Trezeguet bari nañ maanaam sur le papier. amul kenn ku ñeme woon miser sur le Sénégal ñu bari sax dañ ne woon France lu baree bari la ñuy dóor ndax bu ñu xoolee effectif yi comparé ñaari équipe yi doole yemul woon match bi métti woon lool ba à la 30e minute Pape Bouba Diop libéré askanu Sénégal ci benn passe décisive bu El Hadj Ousseynou Diouf. gannaaw coupe du monde bi nga xamante ni Sénégal dafa def exploit bu kenn xaarutoon dem ba quart de finale. Pape Bouba Diop bokkoon ci joueurs yi ñu gënoon ràññee par la suite club anglais yu bari soxla woon ko seen biir équipe période boobu Sir Alex Ferguson nekkoon jamono jooju entraîneur Manchester United envoyé woon ay superviseurs ngir ñu suivre Pape Bouba Diop média anglais yu crédible yu bari daal di ko woon relayer mais malheureusement transfert boobu noonu mujjul am pour des raisons yoo xamante ni ba tey kenn xamu ko finalement Pape Bouba Diop dafa mujj signé club anglais bi nga xam ne mooy Fulham en 2004 mu def fa 3 saisons joué 75 matchs marqué 8 buts. ci première saison mu marqué Angleterre gépp joueur emblématique bi nga xam ne mooy Paul Scholes di légende Manchester United laajoon nañ ko lu yàggul ci ginnaaw ci benn interview yenn joueur ñoo la gën a marqué moom Paul Scholes daal di cité Pape Bouba Diop parce que nee na non seulement gabarit bi Pape Bouba Diop amoon tax na daawoo ñeme di dem ak moom duel mais aussi ba tey Paul Scholes mooy wax Pape Bouba Diop dafa amoon talent donc jamono jooju Pape Bouba Diop marqué club bi nga xam ne mooy Fulham jóge fa dem Portsmouth en 2007. première saison mu jël coupe d'Angleterre 2 ans après mu dem championnat bu Grèce ci club bi nga xam ne mooy Aikaten première saison ci boobee club mu daal di jël raaya bi nga xamante ni mooy coupe de Grèce saison bi ci topp mu delluwaat Angleterre à West Ham en 2011 pour contrat wu 1 an mu joué fa 16 matchs marqué 1 but avant muy dem Birmingham en 2012 pour contrat wu 1 mois ci boobee club la Pape Bouba Diop jeexalee carrière sportive am. moom Pape Bouba Diop ba mu retraité nag mu daal di dellu fi nga xam ne mooy Arras di benn commune bu nekk France ci njabootam par la suite jot na investir ci wàllu immobilier à Dakar amoon na aussi projet ñibbi si Sénégal pour dimbali dëkk bi mu cosaanoo muy Tëngéej mais surtout jàppale xale sénégalais yi nga xamante ni dañu doon rêver doon footballeur professionnel. Je suis en train de... J'ai ma fondation qui est en Angleterre,
pour aider la ville que j'ai grandi au Sénégal. Après, retourner au Sénégal pour aider les enfants qui rêvent d'être footballeurs. waaye jaam ak pexeem yàlla dogalam par la suite la ko feebar daaneel en 2017 jàngoro juñ naan Charcot muy feebar boo xamante ni bu la dalee cër yi lay jàpp d'abord jàpp làmmiñ bi cerveau bi daal di ñëw feebar boobu la doon sooxaalee depuis des années ba ni suñu borom defee li gën mu génn àdduna dimanche 29 novembre 2020 en France doonoon ndaw. C'est de l'hôpital qu'il m'a d'abord envoyé un message pour dire que il m'a dit oui, ça y est. Oui, ça y est. Voilà le message qu'il m'a envoyé. Oui, ça y est. Pape Bouba Diop doonoon koo xamante ni d'après parcours am d'après ni mu marqué histoire sport bu Sénégal mérité na hommage bu rëy a rëy ci Sénégal tey ñoo ngi wax stade olympique bu Diamniadio yaakaar nañ ni président dina jël ndogal lu yàggul ngir stade boobee bu noppee mu doon stade Pape Bouba Diop ngir turam bañ a fay ba faw ndax comme niñ ko waxee woon rek dafa marqué ay génération moo xam mag wala ndaw kon xale yi nga xamante ni ñoo ñëw te fekkewuñ jamonoom fekkewuñ carrière am xamuñu mooy kan ëllëg war nañ fi fekk ay bërëb yoo xamante ni ñoom légende yi lañ koy tuddee pour que ndaw yi bu ñu laajee diw mooy kan ñu ne leen kat kii moo fi defoon lii yóbbu woon na fii turu Sénégal te Pape Bouba Diop bokk ci yooyu doomi Sénégal tey waxuma Pape Bouba Diop kese mais war nañ ko defal yeneen légende yoo xamante ni ñu ngi dund tey El Hadj Ousseynou Diouf mi ngi fi ba tey mais ci bi muy dund nañ ko tuddee dara def ko ak yeneen légende yoo xamante ni ñi ngi fi ngir balaa ñuy dem ñu xam ne kat sama réew dellu na ma njukkal am na fu ma teg xanaa di ñaanal Pape Bouba Diop suñu borom yërëm ko te xare ko aljana teg loxo njabootam ji nga xamante ni bàyyi na leen fi kon taxaw seetlu bi tey loolu la woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.